Chérie, ça va? Vidéo n'a pas encore commencé. Chérie, toi aussi. Tu es toujours fâchée. C'est pas toi qui m'as demandé de jouer le jeu hier. Je n'ai fait que faire ce que tu m'as demandé, ou bien? Aden, je t'ai demandé de jouer le jeu, de faire semblant d'être fâché et de rentrer au Gabon. Tu vas me devancer là-bas. Comme ça, je vais essayer de récupérer ma part de l'héritage et vous rejoindre là-bas, les enfants et toi. Mais je ne t'ai pas dit d'attaquer ma grande sœur. Tu sais, celle-là, je la connais depuis notre enfance. Elle aime les bagarres. Quand elle mord quelque chose, elle ne lâche pas. Elle va te mener la vie dure ici. Elle va te mener la guerre. En tout cas, si elle veut la guerre, elle va me trouver ici. Je ne te demande pas de faire la guerre avec elle. Ce que je te demande, c'est d'être calme. Elle va te lancer des pics, mais ne réponds pas à ses provocations. Tu comprends? En tout cas, je te laisse gérer tes problèmes avec ta famille. Ça va? Ça va bien. Ça va bien. Ça va. Ça va. Bidel, qu'est-ce que tu nous cuisines aujourd'hui? Aujourd'hui, je vais te faire du riz au poisson blanc, du tchéboujen. Eh, le riz au poisson, c'est mon plat préféré. Dis-moi, est-ce que tu vas tout mettre là, tous les gnam-gnamans là et tout ça? Il y aura tout dedans. En tout cas, je voulais grignoter, hein. Mais je préfère réserver mon estomac pour le tchèp. Pas mettre n'importe quoi à l'intérieur, j'attends le tchèp là. C'est comme ça. Tata, viens, on va cuisiner ensemble. Ah, Bidel, ma fille, tu me vois là. Hey, je n'ai pas bien dormi. J'ai passé une mauvaise nuit, je te dis. Ah bon? J'ai mal partout. Je pense même que j'ai un peu la fièvre. Prochainement. D'accord. Ok. J'y vais alors. En tout cas, demain. Comme ça, avec les gens là, tu seras à l'aise ici. Ici au Sénégal, on aime faire l'hospitalité. C'est la teranga sénégalaise. D'accord, je vais faire ce que tu veux. C'est ça, tu veux dire. Comme ça, et j'aurai la conscience. Ça va tonton. Yéen mën na ñàkk na. Ii tonton comprendre kii de jéeg bu ëpp buy màtt di ëpp la. Li ma def keroog xam na li ma ko wax. yaa ngi si jàmm mbaa mi ngi si jàmm. dama ci jàmm. mbaa yaa ngi koy toppatoo. maa ngi koy toppatoo bu baax a baax. maa ngi koy toppatoo yow kay tonton malheureusement yow lañ toppatoowul. si ñu ngi may toppatoo tonton sa lii. ii bidéo ngi may toppatoo. Adela ngi may toppatoo man kay double toppatoo laa. waaw vidéo moom mën na la toppatoo ci lekk gu neex mais sa jéeg bi toppatoo ba ca war. tons kii mel ni lu ñu fi teg daw kii nu mu lay toppatoo da lay crier da lay yuuxu. elle est en train de nan la toppatoo. xooloo ko dem bi jaawee ba weex. waa gis nga ku ko gis defe ne moom a mag te maa ko mag fuuf. problème rek kay am. dëgg la da ngay béy da ngay ñuulal. man a ñuulal. xaw ma sax nuñ koy defaree salon yi léegi kenn béjjaaw. wallaay ñuulalu ma. sama yaay du ñu la. kan sama yaay. buy dem salon da lay tàgg. ñooy ànd fu ñu jëm nii lan may ànd teeroo nii nii. xoolal leen de laa lay yëgal fii sama territoire la maison de mon fils. ah ici c'est chez moi. c'est vrai. fii maa ko même moom moi ko la xale yi waxee. c'est moi. yow tonton bi nga fi duggee nii am nga koo fiy seetlu tantay biddéew bi tata
gisaguñ nga. tatawal mi ko gis naa ko. jonga ma de comme ni sàng ma nga def kalsoo sàng ko comme ni sàng ma dangay sumee ko desee siretment sàng ko. Fama lépp kenn du ko wax. ah. kenn du wax lépp. kon baax na. on se voit. ñun ku lay tooñ rek dalaa xam yow ku lay gam-gam ni dalaa xam man. Fama bàyyi ma xel si saag bi Moussa. kaay ñu gisee. sàng suuna keroog mbaan yow fi nga bokk yàq bu rëy bi nga bokk. kii day ay foo kii di jantal moom Ndiaye di gën a màgg di gën a boo di gën a coofe dafa amul nag toppatoo rek moo tax bi jaaw bi génn. macha allah sa femme pétrole bi nga xam ku ko kos almen mu tàkk jéegu pétrole. c'est toi que ma gaar waale. vous êtes en train de donner mon oncle l'autre femme sénégalaise qui te toppatoo. Je dis un toi là. toi là. Depuis que vous êtes rentré là en fanfare là, si je ne parle pas c'est parce que je respecte mon mari. Je n'ai pas peur de vous. Allez, les habits brillants en plein soleil, en plein midi. Vous n'avez même pas honte. Ça c'est l'habillement du Sénégal, c'est le djellaba très joli là. La Sénégalaise ma boule comme vous. Le mois de Ramadan. Tout le monde habillé. Je me m'en vais te taper. Non. Tape là. Je n'ai pas envie d'aller en Je prison. vais t'amener à la prison. Qui va corps de concordant. Moi, Qui je va veux- concordant. En fait, si je te laisse là, c'est parce que je ne veux pas aller en prison. Je suis venue ici là, c'est pour l'héritage de mon mari. Et j'ai découvert Abidem Jeune tellement sa nourriture que c'est pas à cause de vous que je vais gaspiller. Toi, tu vas femme agressive. Tu es tellement agressive. Tu vas taper mon tonton grandi. Quand tu me tapes moi, je vous te petit. Je vous te dire comme bonjour. dama bëggoon nga yebal Adel mu ñibbi comme bàyyi ngeen fa xale yow nga toog mën a régler fii situation bi. grande sœur loolu sax nga fekkoon ma nekk di ko réglé ak moom soo gisee mu génn attaqué la loolu laa ko doon wax pour moom mu jiitu ma dem fële ndax xale yi mu fa bàyyi. Moussa sa dem dootul gaaw. yaa lu tax. non xoolal li nga toog nekk ko àll boobu ba tey dara réglé wul lépp a ngi taxaw bi nga ñëwee nag da nga war a réglé lu bëree bëri Moussa yaa fi kilifa góor la lu ma lay mag doonte maa la mag du tee yaa nekk sama kilifa yaa fi réglé bàyyi new fi yaa fi nekk ndey new fi yaa fi nekk Adel yàbbal ko mu ñibbi yow nga toog fii. loolu moom maa ngi ci mais xam naa toog bi moom du mën a nekk parce que xam nga xale yi papa ak sa turandoo ñoom war naa leen a indi fii Sénégal loolu mooy sama projet bu ma leen jotee ba indi leen nag bu boobaa dinaa mën a toog mais fi mu nekk nii mënuma toog. defar loolu nañ ñëw c'est possible nga toog fii yónnee leen billet hôtesse yi accompagner leen ba fii ñu jëli leen aéroport. Moussa. waaw grande sœur. yow fi mu ne nii yaa ngi dem de kii ngay xool nii tante bi deew la. d'accord xam naa waaw. jongo ma la nag. te kii xoolal. amul jëkkër. gis nga ko noonu. jigéen la. jongo ma na. elle est douce. te macha allah man façon yii laa bëgg ñii laay wër. man ñii laa soxla. jongo ma sénégalais yi moom boo leen gëj a gis heure bu leen gisee rek waaru. macha allah kii moom macha allah. kii de ni nga koy xoolee nii fàtte nga ma sax lu ma la wax fàtte nga ko naa la bàyyi sa xel naaj ci foofu. yow nag da nga garaaw quoi. sa xel a ngi naaj ci foofu. yëpp nag kenn du ko wax yow. mu ngi noonu kon waaye dama la xam nag. yow dama la xam. ak Maggi Arôme sa waañ a ngi gën a yànj gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. yéen nit ñi wala lan ñu dem fu nga jëm. dem ñibbi. waaw fii dama fee war a toog. non fii ak ni mu demee nii ñibbi rek nga war a def yaay. faa ma ñibbi ma. lu tax am lu may réglé. yow lan ngay réglé loo mënul réglé de loyer doo ko réglé de près yaay. à distance nag mënu ma cee réglé dara fii yow demal man damay fanaan. demal ok yow yaay comprendre naa lépp parce que yaay man xam naa ni man bi Moussa ñëwee ba léegi laa sentir ni yow ndeke Moussa nga gën a bëgg ci loo bokkal yow ñun ñii nga jur sax man ak maa sax Moussa nga gën a bëgg. maa ngi doog kii nag sama xol la ndax kii dafa yàgg àll te kii dafa topp ci man. ah bon waaw. kon kii duma ko jëndee geneen nag. ba sa doom ji nga indi si àdduna. oh xoolal Fama bul dugg ci loolu waxuma dara waaye daf fee gis tàntu bi déew. da koo baat. loolu laay réglé nag. nan ko réglé ndoo ensemble. non ay damay toog réglé ko. loolu du yëfu xale de demal. non mën naa ko dóor ay email jox ko code tonton ni ko tonton attaqué ko. bul bàyyi ma dem yaay bul ma yàq demal rek demal.
waaye man maa doon woo nga nuyu ma dan nuyu ma dan foonal ma yu mag waa mais ñii ñëwaguñ ba tey ah guddee nañu de. si guddee nañu trop guddee nañu trop sax. mais ñii ma xam ñëwaguñu léegi de ñii dañoo bëgg xew de loolu nga foog. comme seen gan ñëw na comme gan am na mën nañ toog 10 jours duñ tegaat fi seen tànk ah mais c'est normal aussi tamit xam nga da ko namoon depuis des années gisantewuñu tamit. léegi faama lu muy wuti du bàyyi yaayam rek dem ah mais ni jaayam la dafa toog waxtaan ak moom. yow ñii dama leen a xam ñii dama leen a xam de yow ñii mën nañoo def fukki fan seen tànk duñ ko tegaat ci kër gi mbumbaay ma wax la dara maire bi am na loo xam ne musuma koo wax kenn maire bi mës naa ko fee jox xaalis pour mu dem Màkka maire bi xaalis bi ba nii demul Màkka waxaatul lu ci jëm mu lekk xaalis bi waxuma ko kenn dama ne patt rek mais sûrement il a eu une raison valable tax mu def ko tamit. raison yi du dara mooy tuddee doom yi ñu koy tuddee ñu koy marrainer ay conférence ay programme di ko tuddee ay njëkke ay ndey njëkke xaw ba na yooyu kese xaalis bu mu am foofu la jëm xam nga maman tamit dafa yaatu moom bëggul kenn mer day bëgg tout le temps satisfaire ñëpp moom lu mu am rek nit ñee ko moom. ñii dama leen a xam dama leen a xam yow ñii liñ ma def fii ñii def nañ ma lu ne damaa mën a muñ rek comme newuñu fi nag dëppal ay ji muy renversé ay j'ai pas compris. faama newu fi moo waroon a aye waaw léegi baal ma aye ci yow ma yéeg aye ci yow benn la di waa léegi faama léegi bu ñëwee nag même bu faama ñëwee yow am nga droit sax ñaan ko ay na ko parce que yow da nga koy may ay ñaata yoon nga may faama ay am nga droit ñaan ko ay ah bi faama man ba moo ko ñaanee ba dina ma may. ah mais bien sûr. salaamaaleykum. ah yéen a ngi. comment va Diouf on va sa kër. kër. yaa ngi dimanche. léegi da ngaa relax nii. léegi lañ lay tudd. déedéet kay boobu de maa ngi ci yoon bi. léegi lañ lay tudd naan xam. pourtant dama ne woon naawoo maa ngi naan ci naawoo maas ba xam départ nga. yaa nobaate nag. yoo xam nga ne boobu maa ngi ci yoon bi. sama yaay téye na ma sax ma ne ko yee dem man maa aaye nag ku aaye wal sa moome du ma toog fenn bu ma aaye. dama bëgg sama aaye yéen a ngi ci ja. waa miss yow it. miss munoo woon a ñëw toog nii bàyyi kër mu toog mais tekk takkaloo ngeen ci weeru koor gi nii di. waaw léegi lan la. ah maa aaye di kër. xam nga nag yow fi nga jël ay teg ko fa nekku fa. toog nii waxtaan lii lan moo ci nekk. miss moo teg jonge fu mu nekkul fii amul jonge nag heure bi heure jonge fii nag du yëfu jonge moom. ah lii kay jonge la nag. lii moom jonge dara nekku ci ne. ana tulaay génn jën yi ma ko waxoon a yor. waa génnee na ko defaral na ma defar na lépp. waaw baax na kon xaaral dem ci waañ bi commencé defar. awa yaay dama la soxla woon waxtaan mën naa la gis juste 1 minute rek du yàgg. waxtaan waaw loo ma mënul wax ci suñu kanam alaaji bi ba jàmm. man de yàlla xam na ne xaw ma lum lay doyee. ah bon. comme dalaa soxla loolu kay am na ci droit nag. waaw am na ci droit waaye. ak yow am nga droit fekk ma toog. kii toog. nga ne ma dama laa soxla ma jóg. yow mi wala nga ne ko moom dama laa soxla. mu ba ma fi jóg. yow am naa fi droit boobu ñëw taxaw ni la dama laa soxla nga laan ko jógoo di xatraay. waaye mu jot naa jóg. moo la jógloo nga jóg. waaw jóg comme jóg am na kay jóg am na. waaw jóg bi jóg bee naturel. jóg naturel waaw. ci am dan mi baax na. yow lay def. voilà jàmm salaam rek la nag. boo gisee ma woon la fi parce que bëgguma woon wax ko kanamu dal. waaw sa ayu tay bi moom laa bëggoon nga may man. saa ma aye tey. ay miss Thiam nag dawali waxtu mooy tub gisee. boobu may ma sa ay bi noo jàkkaarloog sa moromu jéeg naan ko may ma sa ay. ay yow man xam nga ay fan la ma toll. yow man fonk sama ay tax ma bàyyi sama yaay nii sama nijaay namm gi ma ko nammoon nag lépp situation yi ñu war a régler ma abandonné ko pour ñëw gérer sama ay bi nga ne ma jël ko jox la ko pour lan foo ko teg. aw yaay man la miss Thiam de yow yaa ma yàgg di ñaan sama ay ma la koy may man tey ma ñaan la sama ay ma ñaan la sa ay nga ne dangaa bañ. bokkuñu nag comme Faaroota ak Maaroota maag yow Pombiteer ak Angleterre la teer a ñu boole xam nga teer bi kan la dan nañu liñ ko amuñu liñ ko maag yow de waaw kay pour mu leer bu ma ñaanati ay waaw kay. waa taxawal bul dem. awa yaay yow tamit lii boo ko defee lii rafetul de bu ma la gën a gore bu nangu loolu. en parlant de gore nag man moom gore moom bu bëggee dégg dëgg di nga ma gën a gore man damaa goree di ba ngor ni ma judd naa ba toll nii xaw ma fu ngor féete musuma dem ngor njaaraam gorewu ma de pour ma teel la wax nag sama vrai visage
surtout ma ci affaire ay duma ko fooyi. sa dëkk yow sa dëkk nga dégg nii. waa awa yaay taxawal. awa yaay. fi nga nekk fi de. mais awa yaay may ma sa ay bi yow man waruma la ñaan ngay bañ. taxawal awa yaay. awa yaay nag ay bi dama ko Et toi aussi, depuis que j'attends le tchèp-djen là. Comme tu sais que le tchèp-djen blanc, c'est mon plat préféré. Ah, ça. Grande sœur, le tchèp poisson, c'est mon tchèp préféré. J'aime trop le tchèp blanc. Chérie, tu te rappelles à Libreville là? J'avais préparé un tchèp poisson là. Oui, je veux. Ah, on ne peut pas comparer ça au tchèp de Biden. Parce que Biden, elle connaît préparer des. Biden, fais vite, s'il te plaît. Mais pour ton retour, je pense bien qu'on doit repousser la date. Le tchèp. Apporte seulement le tchèp, on va manger. Ça, c'est mon tchèp préféré. Tchèp poisson. Avec tous les ingrédients là. J'espère que tu as mis les tubercules là. Tubercules, patates, choux, carottes. Non, là, je vais bien manger ce soir. Ah, vidéo toi aussi, depuis que j'attends là. Ah non, moi j'ai trop faim. Eh, tu veux dire que ay xaaru sax ñu woo ko. kenn woowu ko nag. eh waay ndaw Samb. gan gu yeewi bee ngeen am. Tchèp poisson.